déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooro akramani al-baaqi alladi laysa yamuut bi annani laysa yumiitu lil-mumiit akramani al-baaqi alladi laysa yamuut bi annani laysa yumiitu lil-mumiit jàkka yi ñooy bërëb yi gënal yàlla ci kaw suuf ba tey di ci toftal suñu sang bi suñu kilifa Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xam ne bokk na ci dénkaan yi ñu dénkoon mooy dañoo waxoon ne képp koo xam ne julli moo dox sa digganteeg yittey àddina yi da nga jariñu ci julli gi da nga jariñu ci yittey àddina yi waaye képp koo xam ne yittey àddina yi moo dox sa digganteeg julli du jariñu ci yitte yi du jariñu ci julli gi mbokki jullit yi ñuy am mbégte lool ci teew fii tey ngir ubbi jàkka ji nga xam ne bis ne tey bërëb bu tedd la bërëb bu sell la bërëb la boo xam ne ñëpp a ko bokk mboolem waa gox bi ñëpp a ko bokk wala àddina bi sax jullit ñëpp a ko bokk jullit bi fu mu mën di jóge bu jóge woon fa gën a sori ci àddina sax bu doxee ba agsi fi moom ñi dëkk ci koñ bi ñoo ci yem kon bërëb bu tedd la du bërëb boo xam ne rek dañuy xool ci xeer yeeg ciment beeg fer yi déedéet waaye jubloo jëfal yàlla moo ko lal mu jaare ci sëñ bi nga xam ne moo ko financé muy ki ñuy wax Mouhamad Hassan Sankour al-Buluchi ak ñi nga xam ne ci ñoom la jaare muy hayatul amal al xayriya al alamiya ñu ci am mbégte lool di jotale ak cant ci képp koo xam ne rek dugal nga ci sa loxo ak nu mu mën di demee tàmbalee ko ci ñooñu nga xam ne ñoo ko financé jàll si ba ci waa jamiyatul xayriya mooy association bi nga xam ne ñoo ko doon taxaw ak képp ku ci jàpp rek waaye nag ak anam goo ci mën di jàpp waaye nag ñuy beral ak sant kilifa ak bërëb bi muy sëriñ Abdul Fattah Mbàkke moom sëriñ Fallu xafidahullahu taala wa raa ñu ngi koy beral ak cant bu baax akum ñaan ndax moom kat mooy mutabarri bu njëkk bi ndax bërëb bi mooy ki ko joxe kon lu fi amaat rek lépp ci loxoom la ci loxoom lay tegu ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom gën ñu ko sàmmal te gën ñu ko fayal aw yiw di jotle ak cant itam sëriñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi mi nga xam ne tamit moo dox diggante daara ji ak association bi ko doon taxaw ak sëriñ Ali Diop mi nga xam ne mooy njiitu association boobu ñëpp ñu ngi sant ñëpp rek ak képp ku ci man di taxawe ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy lu ci waaye taxawe rek ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom nangu ko te bu mu doon lu niil mbokk yi ñu fàttaliku rek dara ci tabax jàkka ak ni mu amee solo loolu danañ fi sëkk rek li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku tabaxal yàlla jàkka képp ku tabax jàkka te jëm yàlla rek tax suñ borom dañ la tabaxal kër ca àjjana ba tey mu wax ne ku tabaxal yàlla jàkka doonte dafa tuuti ba mel ne tàggum picc
wala mu gën koo tuuti sax la wax mu ne suñ borom dañ la ci tabaxal kër ca àjjana. ba tey bi muy wax yi nga xam ne nit ki day génn àddina ba noppi tuyaaba ja di ko fa fekk dafa lim yu bari mu boole ci jàkka joo xam ne nit ki tabax na ko, julli gu ñu fa def, jàng bu ñu fa jàng, lu baax lu ñu fa def yow sa tuyaaba dala fay fekk doonte génn nga àddina. kon loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la. ñu xam ne lépp lu ci waaye def ku ci taalub làmp sax ndoo yi war mooy bërëb bi ak àqam nañ ko fonk. ñu xam ne tabax jàkka doonul ab yamuwaay waaye ab tàmbaliwaay la. day mel ne ab tàmbali la rek ci ñu war di fi jaamu yàlla, di fi julli, di fi tudd yàlla, di fi jàng, di fi gën a jëmmal kàddu suñu borom subhanahu wa taala. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. ñu xam ne nag ñun ñëpp ñoo war a bokk, kenn ku ci nekk jàpp ci, waaye nag mboolem ñi ko gën a jege ñoo ci gën a yeey. nañ fonk di ko setal, di ko toppatoo, lépp lu fi yàqu ñu gaaw defar ko, lépp lu ci am wàññi ko ñu mottaliwaat ko, def ci yitte bu baax a baax a baax. xam ne setal jàkka lu bari tuyaaba la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bale jàkka mooy ca ni xuurul ayn yi. kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax te jox ko worma. mboolem yi jàkka di bañ muy di fa coow ak di fa waxtaan yu ñàkk solo, waxtaan yoo xam ne méngoowut ak jàkka, yooyu yëpp ñu di ko fi moytu bu baax a baax. yàlla nañu suñu borom defal tawfiq, defal ñu ak nangu, te mu bokk ci jàkka yi suñu borom di nangu, jàkka yi nga xam ne ku fa julli suñu borom jéggal la, te defal ñu tawfiq ak sutura barkeb Cheikhul Khadim. maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare yéen ñëpp te di leen joxit ku ci nekk wàccuwaayam, di sant yàlla ci dimbali gi ñu dimbali ba liggéey bi nga xam tàmbali woon nañ ko ñu yeggale ko ci jàmm ba tey ji ñu di ko ubbi ci teewaayu mbooleem kilifa yi nga xamante ne nii bokk nañ ci association des anciens du daara de Serigne Massayer Ndiaye. kenn mën cee tudd Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdoul Fattah teew na fi, ak Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Cheikh Gawane, ak Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, ak Serigne Murtada Ndiaye, ak Serigne Mbaye Wade Ndiaye, ak imam bi nga xamante ne nii moo doon jiite julli gi, ak waa koñ bi yëpp nga xam ñoo nekk ci quartier bi, ñoom ñëpp ñu yëgal leen ko ñu teew fi. ñu doon jotal ay kàddu yu cant rek ak ngërëm ak Serigne Fallou Mbacke mi nga xamante ne ànd naag Serigne Fallou Sëñ Abdou Fattah teew fi. kàddu yu cant ak ngërëm yi nag mi ngi jëm ci bayar yi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey bi, ci Serigne Alaaji Ndiaye moom Serigne Cheikh Ndindi boolenu ak ñoom. ñoo ngi leen di sant baax a baax ci seen taxawaay, waaye di sant docteur Aline Diop mi nga xamante ni moo doxoon diggante bayar yi ak Alaaji Ndiaye moom Serigne Cheikh Ndindi, waaye di sant les anciens du daara de Serigne Massayer Ndiaye. ñëpp jàpp nañ ci wàllu matériel, ci wàllu finance, ci wàllu doole, ci wàllu xel ak ci wàllu kàttan. di sant bu baax Serigne Mbaye Wade Ndiaye mi nga xam ne dañoo faboon liggéey bi yëpp tegoon ko ci loxoom, ak Serigne Mayacine Seck mi nga xamante ni moo doon taxawu liggéey bi, ak Serigne Modou mi nga xam ne moo féete fii ci daara ji, nga xam lii muy def farul kifaaya la, ndax ñëpp ko waroon a def waaye ñëpp mënuñu koo def, moom mu di ko def wuti ci ñi des. kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. di sant bu baax it Serigne Modou Aminta
mi nga xamante ni barab bi bokk na ci ñu ko jëmmal waaye di sant sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mi nga xam discours bi moo ko doon tenir ca moom it mu nekkoon jàngalekat fii ci daara ji di sant notable yi ci koñ bi yëpp muy magi taalibe yi gis nañ seen présence gis nañ seen taxawaay ñoo ngi leen di sant chef du village bi ki nga xamante ni moom la sëriñ Abdoul Fatah teg dëkk bi ci loxoom sëriñ Abdoul Fatah moom sëriñ Falloot ñu ngi koy beral ak cant ak ay ngërëm ndax njaboot gi njabootama ca xam na kóllëre gi leen boole ak ñoom pàkk yi moo leen ko jox waaw ci ko xam Baye Ngumbu Njaay Baye Masayar xam nga relation bi nga xam ne am na ko ak sëriñ Abdoul Fatah ñoo ngi sant daal ñëpp ñi teew ak ñi amoon yéene teew ñi ci jëfoon ak ñi amoon yéene jëf ci di ñaan yàlla lépp luñ fi jaamu yàlla na ko yàlla nangu ca boole ko ci jaamu yàlla yéen gën a nangu ñoo ngi sant góor ñi di sant jigéen ñi ci seen teewaay jërë ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. En ce grand jour de l'islam, nous commençons à rendre grâce d'abord à Allah qui nous a permis d'être ici présents en ce grand jour de l'islam pour inaugurer une mosquée, la mosquée de Dieu. Donc c'est la fête pour toute la Oumma islamique et l'ensemble des riverains, des musulmans qui sont ici présents. Parce qu'un nouveau joyau s'est ajouté au patrimoine spirituel de l'islam. Et on est très heureux que ça soit ici à Ndindi, au domicile du fils de notre vénéré, Serigne Massayan Ndiaye, qui était un grand pédagogue. Nous remercions tous ceux qui ont participé, de près ou de loin, pour la réalisation de cet édifice islamique. Merci. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. tey ma baakati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooro